bi suñ borom dogalee tawat si ñëw ci yow. waaw naka nga ko dunde daal nan nga ko dunde dogale yàlla rek nit ñi rek am nañu gën tawat na waaye yaram muy metti doo tooy rek dana metti yàlla moo ko waaye wér naa fi waaw. mbaa amoo benn jafe-jafe ci faj mi. déedéet jànnatu laayu fayu rendiwu ak di indi ñëw waaw. waaye ñàkkul nag yoo xam ne sëñ Cheikh bëgg na ko fi jamono ji toll ngir mu gën a jàppandil faj mi. waaw yow du am dana am soxla yi ba bari na taw tey wéru ma waaye wéru laa léegi waaye du ma wéru doon na taw rek waaye sant na yàlla dox waaw sant na yàlla. ndax gis nga ne faj mi fii ñoom jàmbaar lañ wala gis nañ ne itam bu sëñ Cheikh fexe woon tamit ba faj mi gën a dem ci bërëbu fajukaay yu gën a kawe dana am solo. incha allah moo gën de docteur tubaab yi mën a ñoom ndax am na ñoo xam ne dañuy yële ab yow tukki faju bu wér waaw li ngay doon tension moom am naa ci yaakaar faju moom yàlla wax ndax gis na gun nga ñàkkul ñoo xam mbokk yoo xam ni am na taxaw nañ ngir pour maanaam nga génn réew mi faju wala am na wala amul. déedéet waaw déedéet sëñ yàlla yow waxoon naa ko moom dañuy d'accord ak sëñ bi Cheikh Adi Gueye waaye ba léegi maa ngi xaar waaw. xëy na jëmbut bi réew mi ak bitim réew yëpp ñu ngi lay gis te itam ni ñu ko waxee léegi rek jëmm ji ñu toogal muy Serigne Cheikh Ndoye Baye Fall moom Serigne Cheikh Fall.